allez tout ma habille sama ginaaw fa antassali allez malaka ding sen bir ñom fondi kulorum ko kor foute wu ma ko ndet amateur amatrice dal deg daru mag ye 9e édition di 17 au 20 mai 2024 meke ngal ne daru mag ye ngal ciosan leenum nak gigi walu ne allez wu ngak ma saderna allez nda garke no ngal ne ku mando ve yo ko ci lor zare kon nak birge ko yima nundi amateur ke amatrice ke rawatina nak ñenti fay falu bayam lu ak ñenti yaay falu bayam lu wala nga ñenti yaay falu bayam lu nak ku lexu jandur ku le ndenjor ku le mam jaara bu so bokal jot ko ci ko def ya ngi seena bu ndur war ali bi gaata bu gami ndiso te u xañan wandi fi raro kon ku xana amateur rebo ku xana amatrice rebo nak ki jal jik daal ma ngi yemboy kon yo ngoy afop ko ko rutew ma ko le guna yo do han ci zar guna no ha ada di 17 au 20 mai 2023 ale ho ngam ma sa derna ale garke no ngel ne ku mado wen ndana gale ari da nga ya fi dan wa te ngel ci sara le nyaana sa ci te yalla ma jina ngel ci zaro hay ma ngorna ma musu hay jangi ma ngorni ma zamba fa fa ku mbaje ma sa bije ku mbaval ale jigan fa su ban fa madat te sa man nyande ale nda o makin wa bu ka kon nak yego ya fuk imbasé wul leen o koor ku tew o mak unde ci sara ñu am ada ñu am jof yor di 17 au 20 mai 2024 9e édition jël jëg de daru mag yi allez wu jël law jëg kon wu garna meke u tamit wu jël la nga rek jëg naké moy atta baba ya kor mu production ya xoy ta ñu de wa jaa jëf abdi xadi.